Assalamualaikum warahmatullah mbokk yi ñëwaat nañu ak yéen beneen yoon fii ci seen ëttu xam-xam ëttu Lamdy Touba ak seen mbokk seen xarit ndongali Babacar Cissé ñuy nuyuwaat ñëpp rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah kenn ku ci nekk fu mu la mëntu fekk ci biir xaalam bi ñu ngi la fay fekk di la jox suñu loxoy xol di la nuyu waaye di la ñaanal itam jàmm ak wér mucc ak mucc la barke ak barkele raw ak raw la ci barke alquranul karim gannaaw bu loolu weesoo ñu ngi leen di wax ni itam suñu groupe bi képp koo xam ne nii rek maanaam bëgg nga jàng boo ñu woowee jubóog ñun ci ay kaddu danañ la dugal ci groupe bi nga jàng waaye soo amee looy seetlu itam soo wootee ci numéro boobu noonu dinañ la seetal waaye dinañ la wax itam li nga xam ne nii mooy li nekk ci biir. gannaaw bu loolu weesoo dafa am koo xam ne nii dafa laajte woon ne maanaam Ramly ndax jàngale na sarax wala Ramly jàngale wut sarax ndax moom nee na dafa gis ne nii ñuy faral di dem di seetlu ñëpp kenn ku ci dem rek daanaka boo demee danañ la wax saraxel lii saraxel lii saraxel lii ndax Ramly moom day jàngale sarax am na sarax wala amul sarax. waaw Ramly am na sarax Ramly moo jàngale sarax comme niñ ko waxee rek Ramly jàngale turu yàlla Ramly jàngale yoon yëpp Ramly ko leeral yooyu noonu yëpp boo ci bëggee xam lu leer dëgg foog nga dugg ci biir Ramly donte dina am yu la ko leeral waaye leer gi nga war a am lu leer dëgg ci Ramly rek nga ko mën a xamee ndax tey boo ñëwee ci ñun tey ci wàllum sarax boo ñëwee ci ñun tey par exemple doom bi rek ñu koy wax Yuusufa wala Jamfa Almaami boo ñëwee ñun dañ lay jàngal sarax bii lii dafa am saraxu boppam tomb bii ci kaw fii itam dañ lay jàngal saraxam waaye fii itam dañ lay jàngal saraxam fii itam dañ lay jàngal saraxam kon ñeent saraxam noonu yoo xam ne nii bokkut waaye dañ lay jàngal itam doom bi ci boppam saraxam waaye dañ lay jàngal itam kër gi ci boppam saraxam kon saraxu tomb bii dafa am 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 waaye saraxu doom bi itam dafa am saraxu kër gi itam dafa am benn bu ci nekk saraxu boppam kon Ramly day jàngale sarax amaana nag ñi nga xam ne nii ñooy dem saa su nekk ñu lay wax génneel sarax bi nii dafa am yoon yu ñuy jaare ndax ñun mën nga ñëw ci ñun ñu digal la ay sarax su dee sarax la intéressé ñu wax la ay sarax nga dem defi say sarax waaye mën nga ñëwiti ñun itam ñu bindal la xaatim nga dem sangu ji su dee na looloo la jëriñ looloo la gënal waaye mën nga ñëwi ci ñun itam ñu régler problème te duñ la digal sarax waaye duñ la joxe itam saafara wala ko ñu lay wax demal nga jëndi bëy wala demal nga jëndi xar wala jëndal ginaar wala jëndal nag Ramly mën na lijjanti problème doomu aadama te yii yëpp du ko ju dugal ci benn Ramly da ngay liggéey problème doomu aadama te benn melentaan bi gën a tuuti du faatu mbindeef bu gën a tuuti deretam du toog Ramly day liggéey loolu amaana nag nit ñi bari na si ñoo xam ne ni loo wax sarax fekk demoo ñu ne la saraxel bëy wala fekk demoo ñu la saraxel xar wala fekk waxuñ la jëndal nag pour yow ki ngay jëflanteet xamut wala mënut wala yow fekk demoo ñu jox la ab butéelu saafara wala bindaluñ la xaatim pour yow ki ngay jëflanteet mënut te Ramly day dox ci yooyu noonu yëpp boo bëggee xaatim mën na doxa yow ci xaatim boo bëggee ay sarax mën na doxa yow ci sarax waaye Ramly mën na lijjanti loolu noonu yëpp te du la jox saafara du la jox xaatim du la digal sarax du la jox Ramly day régler sa problème du la jox nga takk du la jox nga naan du la jox nga raayu du la jox nga diw du la jox nga sango yii yëpp Ramly
mën na lijjanti problème mu doomu aadama bi te du ci yegg ak yow du soxla sax mu gis la mën na lijjanti problème doomu aadama bi wax la ay sarax kese nga dem defi say sarax la nga soxla lijjanti ko te du la jox lii mën na la bindal itam nga dem sangu saa nga def yeneen ak yeneen waaye nag yoon yi ñuy jaar ñun dañuy lijjanti problème yooyu te duñ jox nit ki mu sangu duñ jox nit ki mu naan duñ jox nit ki mu takku duñ jox nit ki mu raayu duñ la bindal xaatim duñ la bindal dara te dañuy régler sa problème moo tax kon ñun sarax yu bari yu ñuy digle saraxel ay laax buñ ca weddee rek xamal ne obligatoire la mooy maanaam loolu mooy faj sa problème boo ko defut sa jàngoro du saafaraw ñu door ci yegg ak yow waaye bu dul loolu problème yi mën nañ ko lijjanti sans ñu digal la sarax sans ñu bindal la xaatim sans ñu gisante nga ne Amérique mën na Italie wala nga ne Amérique mën na Sénégal problème bi ñu lijjanti ko te duñ la yónnee saafara duñ la yónnee benn garab duñ la yónnee xaatim duñ la wax dara loolu mooy ramli dooleem weesu na foofu kon ramli moo jàngale sarax au ko ndax day def saraxam déet moo ko jàngale ñun nag boo ñëwee ci ñu yoon yi ñuy yor dañuy utiliser ramli sans ñu jox la ñu wax la sarax sans itam ñu raylaw la benn mala bi gën a tuuti lu toll nii maanaam melentaan du ci faatu benn toq deret du ci toq dara du ci ànd wutee nag yoon yi nga xam ne ni gars yi dañ koy def di def sarax mooy ancien testament ba mooy yoon bu njëkk ba mooy lu ñuy wax taskinu jawdale ñoom ñoo lay wax saraxel xar jëndal juróom-ñaari boolu laax saraxel nangam moo tax mala yëpp jeex nañ xar yi jeex nañ bëy yi jeex nañ nag yi jeex nañ turu yeeg mbay ne jaxate yeeg drame yi yóbbu nañ yëpp ndax foo dem saraxel nangam sarax dëgg la lu am doole la lu baax la waaye nag ak i saraxam ak na ngay defee sarax ndax foog nga xam sarax xam luy sarax xam kañ nga war a génnee sarax xam fu sarax war a jublu xam sarax boobu lu ko tax a jóg kon sarax dafa bëri ay façon saraxu aajo saraxu bis saraxu leneen yëpp dafa bëri ay façon sarax nekk lu am doole ndax benn bekku mbiskit dong nga saraxe ko ci benn bis bi mbiskit moomu dee mën na la ñëwal juróom-ñaar fukki yoon ci bis bi benn mbiskit boobu fànq lépp dee mën na jóg juróom-ñaar fukki yoon di ñëw ci yow ngir jëlee lu fi benn bekk mbiskit benn doomu mbiskit boobu wala benn bekk suukar bi nga saraxe fànqal la loon noonu yëpp kon sarax dooleem weesu na foofu waaye ramli nag moom day jàngale sarax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ku ci bëgg loo xam ne nii rek bëgg nga xam yooyu noonu foog nga dugg ci biir ramli jàng ramli ba sëri ci ramli itam doo mën a xam loolu ndax mënoo tàmbali rek xam ko foog nga dem ba sëri ci ramli xam li ramli wax xam doom bu ci ne nga xam ko xam melokaanam ba doom bu ci nekk buñ la waxee sarax xam da nga koy xam kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu